أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk auditeurs yi ak mbokk auditrices yi teewlu émission bi waxtu wi tembe ñuy fas yéene ànd ak ki ngeen baaxoo àndal di Serigne Modou Faye Baye Fall di yëngu ci lépp luy fajum cosaan ak aada tey tegu ci xam-xam boo xamante ne nii xam-xamu démb la waaye xam-xamu baatin la bokk sama borom jagleelu ko ñëpp ñi ko sama borom jagleel nag ñuy dagaan ñi nga xam ne am nañ ci aajo ak yitte ñu sol seen dàll seeti leen ngir ñu dem ci moom mu dimbali leen ci kàttanu suñu borom waaye nag jamono ji dafa bari mën a loolu waral saa su ne ñuy dikk di waxtaan ak moom muy fàttali ak a yeesal tomb yi nga xam ni ci lay bëgg di waxtaan ak mbokk yi nga xam ni ñaare ñooy teewlu émission bi kon Serigne Modou dañuy bàyyi nga nuyu auditeurs yi rek su ko defee ñu dugg ci laaj ak tontu. waaw auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu àdduna di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi déglu suñu kàddu gi rek di ñaan yàlla lépp luñ fi wax mu nekk njariñ jëm ci askan bi te loolu lañ ciy sàkku it gindante ak nit ñi ak fàttalante ak nit ñi ak li nga xamante ne nii suñu borom dénk na ko muy xam-xam boo xam ne bu ñu war a tasaare la ba képp koo xam ne nii sa wërsëg mu ngi ci nga jot ko ci ñun loolu lañ ci jublu fas yéene dimbalante ak nit ñi fas yéene dimbalante ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo yor ay tawat te xamuñu fuñ koy faje di wax ne rek in we simna fogole seereer o xepp xu refna ɓiino seereer in we simnang te layataye o xepp xu andoona ye ko refo seereer ref nu saax wala o nana kaddu in set jirra jaaxlatonga nu ceref roga dogalo waaxu ba maana in rek ku i mbaag na taaga xan i mbino na kattan suñu borom sëñ Moussa. jërëjëf Serigne Modou Faye Baye Fall gannaaw bi nga nuyoo suñu mbokk yi noonu ci kàllaama séeréer ba noppi dañuy njëkkanteeg waxtu rek ndax fanweeri simili daanaka tax koo takku te li ñu war a waxtaanee bari lool sëñ Modou damay njëkk a dugg ci li nga xamante ni dafa doon mbirum rab maam ñu xam la ci suñu borom am na jagle gum la ci jagleel te it muy mbir moo xam ne mbir mu doy waar la ñu bari duñ ko nangoo faj ñu bari duñ ko nangoo laal waaye da ngay faral di dem sax ñu ne la rab te fekk leneen la dal sëñ Modou rab mooy lan ak ku mu dal nu muy def ci yow. waaw rab moom sëñ Moussa dafa yéeme te dafa bëri te loo xam ne lu dëkkaale la ak nit ñi ndax li tax mu dëkkaale ak nit ñi mooy néew na nit ki ngay gis te amul àndandoo boobu nag buñ ko waxee mën naa nekk rab waaye ana ban rab mooy àndandoo ak nit ki ndax rab dafa nekk loo xam ne cosaan la léegi nit ki muy topp dafa am nu mu koy toppee am nit ki nga xam ne moo nekk ki nga xam ne moo am rab it melokaan bi rab bi def ci moom pour ñu mën a wax ne kii rab moom dafa am àndandoo wala rab moo ko téye wala rab moo koy yàqal dafa am ñaari façon am na rab bi nga xamante ne ni day topp nit ki di ko yàqal am rab boo xam ne day daaneel nit ki ñaari façon rab yooyu bokkuñu ni muy dëkkaale ak nit ki du bokkewuñu ndax rab bi nga xamante ne nii day daaneel nit ki di ko krisloo wala mu koy dofloo wala maanaam muy sànni ay sërëm wala muy daw di kar oto yi wala muy tàqalikook sagoom di def naka su dul noonu rab yooyu mooy rab yi nga xamante ne ni suñ ko mënee wax mooy rab yi nga xam ne mooy rab yu bon yi rab yu soxor yi nga xam ne nii li tax ñuy defloo nit ki loolu nit ki dafa am lu mu jëflanteeg ñoom maanaam jëflante mooy nga jaar fa wërta jaar wala nga def loo wërta def wala nga dugg foo xam ne waroo faa dugg te seen place la te xamoo ko wala ci anam yi nga xam ne nit ñi dañ ko def maanaam da nga leen di tooñ daal maanaam tooñ leen séq ak ñoom loo xam ne waroo koo def nga jaar fa tombeeg ñoom mu nekk seen yoon wala nga jaar foo xamante ni dafa tombeeg ñoom ñu fay jaar ñu am luñ la sànni loolu mooy waral ñu ne nit ki day daan waaye lii rab moo koy def léegi nag loolu ki koy faj day fekk moo xam kii rab bi ko dugg lii lan moo tax mu dugg ko ak lan moo tax mu def ko ak ban rab la ak ban cosaanu rab la moo ko def loolu nga doog koo mën a faj bokkiwut ak rab bi nga xamante ne nii àndandoo nit ki la nga xam ne si sa maam nga ko jëlee maanaam sa maam amoon ay rab ñu sampaloon leen wala ñu yoroon ay xàmb wala ñu yoroon ay guy yoo xam ne dañ fa doon def ay tuur rab boobu ba tey bokkewul ak bële bii du la defloo comme bële du la dofloo du la gàllankoor ci yu mel ne comme ngay tàqalikook sa sagoog di waxtoog yooyu bii dalay dis sa yaram wala muy tàng sa yaram wala mu lay feebarloo wala boo soxlaa dara yaakaar ko pour wuti ko pour yitte yi nga xam ne moom la nit ñi di soxla ci àdduna bi dala koy xañ maanaam dala koy xañ téye boppam boo duggee ci dara rek boo yaakaaree dara loolu yaakaar jooju day tas maanaam nga mel ne ki lijjanti ay këyit wala nga mel ne ku bëgg dara wala nga bëgg place wala nga dëkk fenn bëgg faa yàgg doo fa yàgg da ngay jékki-jékki rek sa xel mi tuxu nekk ci maanaam force rek da ngay mel ne ku ñu xabtal léegi su ko defee nga jàpp ne dañ laa liggéey nga mel ne lu bëgg a tuxu rab day def loolu maanaam doo xumaak fenn mooy doo fa yàgg day fekk nag yow xamoo rab bi la topp lan moo tax mu lay defloo loolu man nga dem ñu naan dañ laa liggéey wala nangam fekk na rab moo la koy defloo waaye rab bi la koy defloo li tax mu lay defloo loolu nekkul ne bëgg laa yàqal la
dafa am loo warloog moom wala mu toppoon sa maam nga warloog moom ay sarax te xamoo sarax yooyu nga war di def pour mën a kii wala nga am loo war a jëf pour fi nga nekk nga def ko fa pour rab bi mën a ànd ak yow di la doxal say mission yooyu loolu mooy waral loolu. wala muy diis sa bopp wala mu lay mu lay merloo wala dugg sa digganteeg nit ñi comme bu la nit waree jariñ maanaam mel na dala koy xañ wala nga mel ne lu soof nit ñi comme lu ñàkk xorom wala ñàkk bayre day def noonu sa digganteeg nit ñi waaye nga gis ne boo xamee saraxam ba koy saraxeel rek da ngay mel ne dangaa ubbeeku maanaam dangaa ubbeeku mel ne nit ñi dañoo yoraat beneen image sa diggante ak ñoom ñi la bàyyi woon dañuy ñëwaat ci yow loolu da koy faral di def. mooy rab bi nga xamante ne nii rabu cosaan la mooy comme rab yi nga xam ne ñooy faral di dëkk ci guy yeeg yooyu. yooyu rab yu lewet yi la. mooy waral nag nit ki sonn ci àdduna ci yenn yi fekk rab moo la ko teg. wala nga bëgg jëkkër. doo ko am. wala bu nit ñëwee ci yow bu waxee bañ ne nii la mu bàyyiwaat wala boo waxantee nit ba tënk mu jékki-jékki wor la nga yaakaar ne ci nit ñi li fekk ci yow la wala bu dee góor mën na lay téye mën nga yor xaalis yor lu dul jeex waaye pour nga am soxna day jafe. wala bu dee jigéen mën na lay téye maanaam ci côté bu ne maanaam nga bëgg njaboot doo ko am wala nga bëgg doom yooyu yëpp da koy def. maanaam sëñ Moussa rab ni muy def bëri na waaye dañoo gis ne dafa sonal nit ñi ñun sax loolu nekkul woon ci li nga xam ne moom lañ gën a concentré wu. waaye dafa sonal doomu aadama yi. te yàlla dogal na ne maanaam am na luñ ci man am na luñ ci xam ba nga xam ne nit ki bu ñu woowee maanaam bu dee suñu waxee ak moom rek dañuy xam moom ban façon rab moo ko topp wala ban façon rab moo ko jàpp. wala ñu xam nit ki lan lañ ko war a digal pour mu def ko moo xam sarax moo xam fu mën di doon moo xam bu dee sa dëkku cosaan sax dañ la faa war a digal nga def fa dara. dañ la koy digal su fekkente ne dañ laa war a sangat dañ lay sangat ndax rab dafa bëri ay cosaan képp ku koy faj. da ngay xam garab yi composé rab bu nekk lay cosaanam ak rab bu nekk la koy faj ak rab bu nekk na muy demee. yooyu yëpp dafa mat a xam. nga xam ne nit ki bu la woowee rek yow di nga xam dëggi li nga war a séq ak moom pour rab bi ànd ak moom. nekk ak moom ci jàmm di ko doxal ay mission lu mu dugg mu sotti. maanaam noonu la demee maanaam mën nañ koo yaatal ba mu gën a yaatu waaye comme dañuy tënk rek. képp koo xamante ne nii lii ñu wax. yaa ngi koy yëg ci sa yaram wala dara rek. soo ñu woowee ci kàttanu yàlla dinañ la teg ci yoon. incha allah mbokk yi mu ngi noonu Serigne Modou lim ñu faram fàcceel ci rab sax da koo tënk ndax waxtu wi ñu am taxu koo gudd lool moo tax it mu tënkal ñu loolu dëkkuwaayam mi ngi nekk jàmm gën Serigne Modou li mu wax fii kéemaan la kéemaan goo xamante ni xam ko rek ak xam-xam mooy tax nga mën koo leeral junj ci lii waaye ku ko xamut moom yaakaar naa ni doo ci mën a leeral doo ci mën a junj. numéro téléphone am mooy 77 018 04 07 77 018 04 07 mi ngi ci jàmm gën boo ñëwee ba koñu Siteu mbër kër gi jàkkaarloo kër Siteu ak këram ñoo jàkkaarloo kon képp koo xam ne yittewoo nga ko mën nga ñëw jàmm gën boo ñëwee ba arrêt jàmm gën bi rek boo laajtee kër Siteu danañ la ko won moo kër Serigne Modou ñoo jàkkaarloo sëñ Modou képp ku rab dab kon lu mu yàgg bu ñëwee mën nga ko cee dimbali. waa xam nga rab mën na topp sa maami maamaati maam. ba ci sa juróom-ñaari maam rab mën na leen a topp. ba ci say sët. mooy waral ñu naan rab bi toppoon say maam moo ko topp. noonu lay toppantee nga xam ne tey niñ la ko mën a waxee rek jànku jinne rek mën naa jànku junni at. kon kooku mën na topp ba ci say sëtaat léegi nag mooy waral mais bu loolu ñëwee buñ ko xoolee ba xam ne loolu la ci kàttanu yàlla liñ lay defal buñ la ko defalee amut lenn lu la rab mën a tee yàqal ci kaw suuf maanaam dara dootu la ko yàqal waaw ci kàttanu yàlla. ci kàttanu yàlla mu ngi noonu kon mbokk yi képp koo xam ne rab daana la sonal mbaa mu sonal sa mbokk mbaa ku mu mën a doon ci ku la jege mbaa koo xam jaaxle jeex na tawféex ak xéewal gaangoog muy Serigne Modou Faye Baye Fall nekk ci jàmm gën are jàmm gën bi kër gi jàkkaarloo kër Siteu mbër mooy këram waaye numéro téléphone bi jël ko daa gën a wóor ndax ku ñëpp di yittewoo làmb ko ba jot ko day gën a wóor 77 la 018 04 07 77 018 04 07 mooy numéro yi Serigne Modou Faye Baye Fall Serigne Modou damay jàll ci tawat ji nga xam ne newoon naa la ba taay bëggatuma sax di la ko laaj ndax tawféex gi nga xam ne nii mi ngi ci waaye daa mel ni gars yi dañ ko umpale te ku jóg di faj ni moom laay faj muy ndoxum siti noo demee ak moom. waa siti sëñ Moussa moom itam suñu boroom kàttanal nañu ci kàttan goo xam ne mën nañ ko dëggi li nga xamante ne nii mooy faj siti te mu nekk lu wér a wér ndax siti
mooy liñ la wax ni rab amee xeet noonu la siti amee ay xeet maanaam ay xeet la am xeet yooyu mu am nag da ngay xam garab bu nekk xeet bu nekk garab ba ko war a faj nga xam ko doog di mën a faj siti ba mu wér ci nit ki wala nit ki am jàmm siti dafa nekk loo xam ne dina dal nit ki yaram yi di xesen fu mu toll wala yaram yi di tàng wala yaram yi di def ay xub wala yaram yi di ndigg li di metti fu mu toll ci nit ki wala sa loxo yi di xubbeeku wala sa weewu baaraam yi di teggeeku wala sa loxo yi di wow koŋ comme loxo yi maanaam day dem ba day dëgër ba boo nuyoo nit day xam ne yow mi sa loxo yi dafa wow wala sa loxo yi di tàng boo nuyoo nit sa loxo yi di tàng siti day faral di def noonu siti dina jàpp nit ki di metti sa bopp bi di ko diis di la taayelloo suba teel gi boo bëggee jóg ci lal bi doo mën a jóg sa yaram yi day diis nga taayel siti day faral di def noonu siti dina jàpp nit ki jàpp tànk nit di ko metti wala sa tànk yi di ruux di jam maanaam sa oom yi di metti siti day faral di def noonu wala sa suufu tànk yi di tàng wala sa diggante baaraam yi di xar di mel ne luy bul di tooy di xeeñ mën naa dem bay xeeñ sax ndoxu siti day faral di def noonu ci nit ki siti mën naa jàpp nit ki di jël sa yaram bi di ko yàq maanaam di ko lakk di la ñuulal ba mu dem ba day xaw a mel ne comme deru mbëtt ni mu mel siti day faral di def noonu nit ki siti dina jàpp nit ki di xonq sa bët yi maanaam sa bët yi di xonq maanaam di ñuul dem bay ñuul siti day faral def noonu wala sa bët yi di xesen di jooy wala muy fulu mel ne luy xaw a lëndëm bu timis xasee jot dootoo mën a gis bu sori da ngay mel ne luy jeneer siti day faral di def noonu wala di damm sa xef yi di ruus siti day faral di def noonu wala muy jël sa paxi bakkan yi di ko mel ne lu koy xesen mu mel ne comme genre borom bopp nga xam ne day dem ba chaque jour da ngay mel ne ku yor sénisig maanaam di xaw a mel ne luy soj maanaam di fatt siti day faral di def noonu wala di jël sa siiñ mi di mel ne luy genre mbuuraan di xesen di jam siti day faral di def noonu siti day jàpp nit ki di téye sa làmmiñ wi di mel ne lu koy def comme saabu siti day faral di def noonu nga xamante ne nii da ngay dem ba sa gémmiñ gi day mujj di commencé di mel ne luy xaw a am xet ndoxu siti day faral di def noonu siti dina jàpp nit ki di ruus sa bopp bi karaw gi di ruus di damm wala karaw gi di wow koŋ wala bopp bi di karaas boo watoo da ngay gis ne sa bopp bi day karaas day weex siti day faral di def noonu ndoxu siti dina jàpp nit ki maanaam sa ndigli di metti di diis siti day faral di def noonu maanaam ndoxu siti li muy def ci nit ki bëri na maanaam dafa nekk loo xam ne dafa doy waar te day jàpp nit ki ba nga xamante ne nii nit ki mën na dem ba jàpp ne maanaam dañ laa liggéey ndoxu siti day faral di def noonu ndax taayel gu mu lay taayelloo ak jàpp gu muy jàpp sa yaram ak yenn feebar yi muy jeexentali feebar yi muy def ci yow maanaam siti bu ñu ko xeeb ndax bëri na te maanaam damay dégg chaque jour ñu ne duñ ko faj dañ koy dànk mais dañ koy faj ba mu wér man boog dama koy faj ba mu wér ndax booy wax da nga naan man dañ koy faj ba mu wér pelek ci nit ki te ci kàttanu yàlla nit ki bu jaaree fi ñu war a jaar ñu jaar ak moom fi ñu war a jaar ak moom ci ndox siti mu topp liñ ko wax ba mu egg ci kàttanu yàlla day tàqalikoog siti day wér pelek sëñ Modou ak gars yi niñ ci sonnee nii fi ñu tal ni topp ay traitement ak topp nangam ak nangam dem ba saa su ne ñu naan day génn ak ñii ñu leen di jox garab muy génn di defaat beneen jàngoro effet secondaire ak xanaa dañ laa gisul xam nga siti yàgg naa ko wax boo gisee ma ci exister chaque jour maanaam damay bëgg nit ñi gëm ne luy wér la nit ñi it xam ne ay garabam am na tey boo seetloo ay jamono ci ginnaaw ñi doon faj siti xaaj bi yëpp daw nañ lu waral loolu dañ koo munta faj te dañ ciy woon nit ñi ba ñëw doo ci duñu wér li nga def nag amoo ci résultat dootoo gis koo xamante ni dina ñëw wala mu la ciy booleeg nit naan la demal ci diw faju ji nangam nit ki lépp looy def rek na nekk dëgg mooy njëkk te mooy mujj yaakaar naa ne man bañ ma xamee ba léegi maanaam ci lenn rek lañ ma xamee waaw ci lenn rek lañ ma xamee muy lii nga xamante ni dama xam ne lii lu wér la te loo xam ne lu nit ñi soxla la ma yor ko te dama koy tasaare ba ñëpp jot ci kàttanu yàlla waaw kay ci kàttanu yàlla mu ngi noonu ma fàttali leen adresse bi Jàmmagën la boo ñëwee ba arrêt Jàmmagën nga laajte kër Siteu Mbeur këram ak kër Siteu ñoo jàkkaarloo waaye numéro téléphone bi 77 la 018 04 07 018 04 07 muy Serigne Modou Faye Baye Fall dégg ngeen lim faram-fàcce ci ndoxum siti kon sëñ Modou képp koo xam ne jotoon na sax suivre beneen traitement ba mu jural ko effet secondaire ak yooyu ndax ñooñu tey jii dem ba découragé mën nañoo ñëw seet si la wala daanaka jarul ñuy ñëw ñooñu nooy def ak ñoom. waa ki feebar moom te mënoo faj sa bopp te amoo pexe ci sa bopp boo découragé def musiba da ngay làmb rek ba saa yoo gisee ku la mën a faj waaw da ngay làmb rek ba saa yoo gisee ko mën a faj xam nga ki lay faj ñaare léeg-léeg nit ñëw nga xam ne kii dafa sonn mais man dinaa fexe ba nga ñam garab yi
soo ko ñemee moom yaa indiwaat sa bopp mais man duma la woowaat. waa ci kàttanu yàlla. ci kàttanu yàlla mu ngi noonu kon yéen ñi nga xam ne découragé ngeen wala ngeen dem ba amatu leen yaqin ci kenn kuy faj mbaa kuy ñaan bu leen découragé jokkoo leen ak moom mu dimbali leen ci li ko suñu borom jagleel nag ci kàttanu suñu borom ba ngeen mën a tàqaliko jàngoro jooji ndax li kulli daa in dawaa un jàngoro ju sama borom wàcce rek wàcce na la koy saafara amaana nga xam wala nga bañ a xam kon nag diw munul man munuma kenn munul loolu moom daanaka ku umpale rek moo koy wax mi ngi dëkk ci jàmm gën moom Serigne Modou Faye Baye Fall numéro téléphone am nekk 77 018 04 07 77 018 04 07 Serigne Modou ndax hémorroïde dina àgg foo xamante ni faj ko dana wees ci nit ki wala daanaka cas bi nu mu mën a toll rek mën nañoo ñëw. waa xam nga hémorroïde maanaam ba tey dafa bëri mais amul benn feebar boo xam ne day dal nit ñu koy tudd. moo xam mu am ci yow 20 fukki at wala mu am ci yow fanweeri at te nga gis li ko war a faj te du wér loolu moom amul fenn waaw bëriwut boog te man musuma koo teg bët yaakaar naa ne faj nañ hémorroïde am ci moom fanweeri at faj nañ hémorroïde ku mu am ci moom 20 fukki at faj nañ hémorroïde ku mu am ci moom 9 fukki at loolu moom lu wér la. feebar lu mu yàgg comme xeet yi ñu la wax ne dañ koy faj lu mu yàgg ci nit ki bu ñëwee ci ñun loolu nag ndimbal suñu borom la dañ koy sante yàlla bu ñëwee ci ñun 3 fan dina gis ne moom dina wér moom bu jëlee garab moom 3 fan dina xam ne moom dina wér loolu moom leer na bu ko defee nag nga topp li ñu sàmmonteeg yow nga topp traitement bi suñu borom def ci tawféex waaw loolu moo ci ëpp solo. loolu moo ci ëpp solo su ko defee nga mën a tàqalikoo jàngoro jooju waaye dañuy jàllaat ci tomb bi ndax waxtu wi taxu koo takku hémorroïde sëñ Modou ci laay dugg ndax hémorroïde bu ndoxum siti doon jëmmi doomu aadama dama naan am na seexam mooy hémorroïde nga xamante ni lenn mënu cee dem bàyyi moromam hémorroïde noo def ak moom ak ku am hémorroïde nan la ñuy xamee ni kii hémorroïde moo ko dal sëñ Modou. waaw xam nga hémorroïde moom daanaka booy xool nit ñi léegi sax dinañ dem ba xamal ko seen bopp waaye am na ñoo xam ne saa yoo defee émission di nga dégg ku ne la xaw ma woon ne lii moo ma dal waaw ndax hémorroïde nit ki dina ko am mu lay ŋàcc ngay jeex. te xam nga nit kuy jeex moom sa xel mën naa dem fu nekk wala mu lay tayelloo wala mu lay wàcculoo maanaam ngay wàccu foo toll wala boo wàccoo itam da ngay gis ne li ngay wàccu day ratax ba ndang noonu lay faral di def ndax sa xel mi day teey ngay miir hémorroïde day faral di def noonu sa bopp bi day faral di metti li tax muy metti mooy seere gi ngay seere mooy waral sa bopp bi di metti wala mu lay def biiru taññi hémorroïde day faral di def noonu wala muy metti sa ndigg li hémorroïde day faral di def noonu wala sa biir bi di yuuxu fu mu toll maanaam di yuuxu ba nga xam ne boo toogee ni sax da ngay jàpp ne ñu ngi dégg sa biir bi ni muy yuuxoo wala sa biir bi di jam di xotti maanaam mel ne ay paaka lañ ciy jam hémorroïde day faral di def noonu wala muy def bul boo xam ne du taxaw benn place day dem côté bu nekk di yéeg di wàcc hémorroïde day faral di def noonu wala booy dem toilette deret ngay génne di sañe hémorroïde day faral di def noonu ci nit ki. hémorroïde dina jàpp nit ki booy dem toilette day mel ne ay bouton ngay génne wala sa li ngay dem toilette day mel ne ay ratax ñoo ciy taq hémorroïde day faral di def noonu di mel ne ay doomu nit tut ni ñuy mel hémorroïde day faral di def noonu hémorroïde dina jàpp nit ki sa xol bi di metti maanaam nga mel ne ku yor estomac maanaam sa faar yi di metti sa wet yi di faral di metti wala mu lay def mauvaise haleine maanaam sa gémmiñ gi di faral di génne xet di xeeñ hémorroïde day faral di def noonu bi nekk ci biir wala mu lay seereloo mën ngay toog ay 3 fan 4 fan wala ngay toog 15 jours doo dem toilette wala ngay toog journée bi yëpp doo dem toilette hémorroïde day faral di def noonu nit ki yaa ngi dégg hémorroïde dina jàpp nit ki maanaam di génn ci sa suuf gi maanaam mel ne comme genre weenu bëy ni muy mel di lang wala muy saf comme kaani wala mu mel ne ay picc lay def wër sa suuf gi wala boo demee toilette day puccërtiku comme ni fos di demee ginnaaw kër ni muy mel noonu la hémorroïde bi di def boo demee ginnaaw kër ba pare boo ko poussé mu delluwaat wala nga xamante ni day dem ba dina toll foo xam ne boo ko poussé du dellu hémorroïde day faral di def noonu nit ki waaye bu xasee commencé def noonu di génn bu dee bii génn la boo ñëwee ci kër gi ci benn fan dañ la koy fajal mu wér benn fan kese boo ñëwee ci kër gi bu ñu déggoowee ñu defal la li ñu lay defal suba gi ak ngoon gi ci kàttanu yàlla dootoo ci yëg dara loo xamante ni luy metti la te ci kàttanu yàlla boo toppee traitement yi day dem ba dootoo ko gis day jeex ci yow ba set wicci bu dee bi ci biir la dinañ la jox ay garab yoo xam ne moom ngay naan pour mu seeyal li nekk ci biir lépp mu wér ci yow su la doon jeexloo boo jëlee garab yi da ngay delluwaat comme na nga meloon sa yaram ci kàttanu yàlla sëñ Modou ak hémorroïde ni mu sonalee nit ñi rawatina bi génn nga ni ku mu dal bu génn ba mënta dox bu ñëwee ci benn fan bu génnee ba nga dem ba mënatoo dox sax
wala muy metti wala mu def picc bi am ci yow 10 ans soo ñëwee buñ la dugalee fi ñu lay dugal boo génnee ci kàttanu yàlla da ngay tàqalikoog moom incha allah ci benn bis bi. laa ilaha illallah mbokk yi dama ni tawfiix ak xéewal gaango gaaw leen ngeen jokkoo ak moom ndax hémorroïde sonal na askan wi lool rawatina yow mi ciy jëfandikoo garab seetlul ba setantal ban garab ngay jëfandikoo ndax bari na garab goo ciy jëfandikoo au lieu que mu julal la saafara waaye jàngoro la lay yokk Serigne Modou nag daanaka tawfiix gi mu indaale ak xéewal gi mëneesu koo natable lu dul nga seeti ko rek mu dimbali la ci nag ci kàttanu suñu borom ndax mbirum Baye Fall la léppay jàppandi léppay tawfiixe 77 mooy numéro am 018 04 07 77 018 04 07 mu nekk ci jàmm gën boo ñëwee ba are jàmm gën bi boo laajtee kër Siteu Mbër ak këram ñoo jàkkaarloo sëñ Modou néew kàttan lu koy indi ci nit ak néew kàttan mooy lan. waaw néew kàttan dafa bëri façon sëñ Moussa néew kàttan moom li koy indi ci nit bëri na. ban ak ban la. siti da koy def hémorroïde da koy def rab da koy def nit ki dinañ ko takk xala mu néew kàttan waaye néew kàttanu xala bokkul ak néew kàttan yi nga xam ne yee da koy def liggéey itam dina def nit néew kàttan waaw nit ki dina néew kàttan ba nga xam ne boo sa awra bi bu jugee du dëgër wala boo tiimee soxna si mu wàccaat wala nga dem ba egg ci dootoo mën a jugal wala booy sëy da ngay gaaw a egg du yàgg da ngay gaaw a egg yaa ngi dégg wala boo tiimee soxna si mu wàccaat nooy népp mel comme na meloon yooyu yëpp néew kàttan da koy faral di def waaye néew kàttan moom bu mu ci man di doon sëñ Moussa ak nu man di mel ak at yu man di am ci yow boo ñëwee ci kàttanu yàlla ci benn bis buñ la joxee garab nga tàqalikoog moom. mais yi nga wax ni ku mu dal mooy kër ga day tas. waaw waaye boo gisee ñun kër gi du tas. ah sëñ Modou. waaw li yëngu bari na de. wallaahi boo gisee ñun ñu jox la li lay jox ci bis bi boo wérut boo xëyee ñëwal nañu jox ñu suñu xaalis. te ñetti fan kese nga koy jël ñetti fan traitement néew kàttan moom ñetti fan lañ koy joxe nga tàqalikoog moom ak lu mu yàgg-yàgg ñetti fan lañ koy joxe te bu fekkee déggoo nañ ci kàttanu yàlla ñu jox la ko ci ñetti fan yooyu ci diirub li ngay dese ci sa dund ci kàttanu yàlla dootoo jàmbat néew kàttan. la ila ko sëñ Modou may ma tegal loxo foofu ma fàttali numéro téléphone yi ndax kër yi yëngu bari na yéen soxna yi nga xam ne seen borom kër dañ koy wëyaale te ngeen di déglu émission bi dee ko gaaw mu ñëw dem fa yow soxna si nga xamante ni sa borom kër daanaka yéen a ngi xuloo ci loolu suba ngoon guddee bëccëg dee ko mu seeti Serigne Modou Faye Baye Fall yow borom kër gi nga xam ni saa su ne yaa ngi amee gàllankoor boobu te mënoo koo tawat kenn mënoo koo wax kenn ndax jàngoroy kersa la gaawal jokkoo ak Serigne Modou Faye Baye Fall ci sutura ci numéro bii ma lay bëgg a jox mu dimbali la ci ba nga tàqalikoog loolu kër gi di neex nga ne ci tawféex am jàmm numéro téléphone am 77 la 018 04 07 77 018 04 07 mu ngi ci jàmm gën boo ñëwee ba ari jàmm gën bi nga laaj ca kër Siteu Mbër ak këram ñoo jàkkaarloo nee naa lekk ak naan ak sol ak nelaw yëpp mënees na ko muñ waaye nag am na ci loolu la jëlee nit ki kër ndey ak baay loolu amaana bu amul rek kër gi day yëngu kon Serigne Modou loolu moom daanaka am na solo damay jàll nag ci jàngoro yi nga xam ne moo jëm ci métti yi faral di dal doomu aadama Serigne Modou tam aju ci ay tànk yu metti rawatina yax ay yax ci yax laa jëm yax yu metti ak jàpp ay tànk lu koy faral di indi ak ban façon faj ngay faj ci xeetu jàngoro yooyu. xam nga Moussa jàngoro bu dee ci maanaam fajum olof cosaan jàngoro dafa bëri ay façon te ñaare boo xoolee ñun li ëpp li ñëw ci ñun ñi dem hôpital ba amatuñu yaakaar ci hôpital ñoo ëpp lu ñuy ñëw ci ñun jàngoro dafa niroo dafa bëri ndax nit ki sa tànk xam nga ne dina metti fakkasalu rek diñ ko def maanaam am dagg-dagg mu jaare fa jural la góom bu yàgg te pourtant mën naa nekk liggéey mën naa nekk saytaane mën naa nekk rab te pourtant da ngaa fakkasalu rek gaañu yaa ngi dégg moo tax lu mooy lu wolof di léebu naan lu lay wut te mënu laa jot day xool fa nga gën a jege mu jaar fa ndax tey boo fakkasaloo sa tànk dagg nga dem hôpital ñu defaral la nga jàpp ne wér nga fekk la ko def moom mu ngi liggéeyam ndànk-ndànk fi ngay demee bay comprendre foofu moom lay amee la mu bëgg léegi nag loolu faaw nga gis ku ko man nit tànkam dina metti muy faju hôpital ba sonn wala muy faju fu nekk ñu koy moccal ak lu ne ñu dugg ci te du wér fekk dañ koo liggéey ku xamul loolu du ko dindi wala tànk yi di metti rab def ko
wala tànk yi di metti ngelaw def ko yaa ngi dégg wala tànk yi di metti siti def ko wala tànk yi di metti nekk comme rhumatisme wala nerf sciatique léegi loolu nit ki koy faj boo nee jàkk nit ki rek maanaam bu nee la sama lii mooy metti rek war ngaa mën a yow xam ci sa xam-xamu bopp lan laa ko war a faj pour mu wér loolu fajkat bi moom moo ko war a xam soo gisee nit ñu bari duñ am résultat ci tànk yu metti wala yenn feebar yi dañ dul xam ndax nit ki faj maanaam faj dafa nekkul loo xam ne jëmmi garab yi ngay joxe ñooy faj waaye yow sa jëmm ji da ngaa war a nekk ku ñu fajloo nekk ab fajkat loolu nag xëy na dina am ñu comprendre li ma bëgg a wax waaye lépp kenn mënu koo leeral nga xam ne képp koo jàkkaarloo suñu borom dina dogal bu la waxee ne lii moo ma dal yow sax ci sa xam-xam bopp mën nga koo faj leneen te moom du ci xam dara bu fekkee tànk yu metti ak côté bu mën di nekkee bu ñëwee dañ koy mocc si changé moom buñ ko moccee yow di nga xam ndax di nga wér ndax lu mu mën di doon buñ ko moccee day génn ci kàttanu yàlla soo ñëwee ci kër gi dañ lay mocc ba nga jóg taxawal sa bopp dootoo sentir dara luy metti bu ko defee ñu topp traitement bi ci kàttanu yàlla suñu borom dimbali la lépp saafara moo xam muy tànk yuy metti moo xam muy ndigg luy metti lu mu ci mën di doon boo ñëwee dañ koy mocc ndigg moom boo ñëwee muy metti ci changé boo yoroon ay beek sax wala nga yor bant dox ñëw ci kër gi wala ñu jàppaloo indi ci kër gi ci kàttanu yàlla booy génn néeg bi yaay doxal sa bopp génn dugg ci oto bi incha allahu taala mu ngi noonu mbokk yi muy Serigne Modou Faye Baye Fall nekk fi nga xamante ni nii mooy jàmm gën are jàmm gën bi boo ñëwee ba kër Siteu ak këram ñoo jàkkaarloo ma fàttali leen numéro téléphone am 77 la 018 04 07 77 018 04 07 sëñ Modou gaa yi nekkee bitim réew ak ci beneen réew wala ci biir réew mi te sori lool te déglu émission bi nii am yitte ci lii nooy def ndax ñooñu it mën nañoo jokkoo ak yow. waa ci kàttanu yàlla xam nga ñun moom képp ku li ñu wax rek képp ku wërsëgam nekk ci ñun wala ñu war laa faj ci kàttanu yàlla dinañ jokkoo ak yow waaye nag faj moom bu jaaree yoon dëgg ki aajoom nar a faju kese mooy ñëw ci yow gon soxlawul kii ak kee comme ni ma koy wax en tout cas li ñu war dinañ ko def mooy wax nit ñi dégguñu ñi ñu war a dégguñu ñi suñu borom dogal ne ñun ñoo leen war a faj dinañ ñëw ci ñun waaye li nga xam ne moom moo nekk ci ñun te muy lu wér xam nañ li ñuy def bu baax te xam nañ ñi war a ñëw ci ñun faju si ci kàttanu yàlla loolu moo ëpp solo waaw kay sëñ Modou duma daaneel ndax rab ku ko wax saytaane ñi nga xam ne ngelaw da leen a dugg ñooñu ndax sëñ Modou dana ci dox am déet waa ngelaw mooy li séeréel naan a TikTok ngelaw képp koo xamante ne nii yor nga ko boo ñëwee ñun bañ xool ko xam ne ngelaw la ci kàttanu yàlla dañ koy mocc fi nga toog ba mu denc yow ba set wicci ñu jox la li ñu lay jox suñu borom dimbale la lépp deñ ci kàttanu yàlla. ci kàttanu suñu borom waaye sëñ Modou xam nga kenn du togg fàtte xorom balaa may ñëw ci nga tënkal ma ko rek ndax benn minute moo ma dese su ko defee ñu tëj émission bi ndax faaw ma ñambaas ko ci gaa yi dëkk bi dëgër na metti na gaa yi soxla bayra ak ubbiku bari na ndax sëñ Modou moom mën nañ koo seet si ci xeet googu am déet. waa dëkk bi daal moom comme li ñuy wax rek Sénégal daal moom fenn fi wóorut daal. maanaam chaque jour moom da ngaa war di tooy maanaam fendi fi wóoru waaw kay boo dul fendi moom bu yàggee li nga bëgg di nga ko am waaw ci kàttanu yàlla waaye bayra moom dafa baax ci nit lool incha allah kon mu ngi noonu kon sëñ Modou lan nga waroon a wax mbaa nga amoon yéene wax ko boo toogee ci émission bi jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy micro bi war koo waxtaan ci mbokk yi nga xam ne ñi ngi lay déglu yëpp te samam xel àggul ci laaj ko te it boo sañoon laa biire leen ko su ko defee ñu tëjee ko jotaay bi. waaw xanaa sant yàlla suñu boroom rek ci kàttan gim ñu kàttanal ci xam-xam bi mu ñu jox di ko ci sant bu wér a wér a wér ak itam li nga xam ne jóg nañ mu nekk ci suñu xol ak nekk loo xam ne dimbale askan bi rek mooñ ci tax a jóg mooñ ci tax a wax ndax kenn ku ci nekk mën ngaa toog fa nga toog ci sa ruqu ña la fa war a fekk di la fa fekk ngay jëflanteeg ñoom waaye jumtukaay yi dafa nekk jumtukaay yoo xam ne comme boo toogee xëy na am na ñuy wax te xëy na maanaam mën naa bañ a demee noonu kon bu yàlla defee ci yow nga yor loo xamante ne nii askan war